أعوذ بالله من ميل غير دار ومن سدود عما سنة فردا. sunu xikma tey mu ngi jëm ci fukki mbir yi nga xam ne ku ko def sànq nga sa waxtu te amul njariñ. boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ibnu Qayyim dafa wax ne fukki mbir yooyu bi ci njëkk mooy xam-xam buñ ko jëfewul amul njariñ. dayob xam-xam mooy jëfe ko. ba ca topp mooy jëf ju sellul coono bu sànku la, ndax jëf lu mu bari bari bu sellul amul njariñ. ñetteel bi mooy xol bu bëgg yàlla nekkul booba xol amul njariñ. ñeenteel bi mooy yaram wu liggéeyalul yàlla sànku na te amul njariñ. juróomeel bi mooy ragal goo ragal ku dul yàlla sànk nga ko ndax amul njariñ. juróom-benneel bi mooy bépp yaakaar boo yaakaar ku dul yàlla sànk nga yaakaar joojee te doo ca am la nga bëgg. juróom-ñaareel bi mooy xalaat boo aj ci lu la amalul njariñ tey ak ëllëg xalaat booba sànk nga ko. juróom-ñetteel bi mooy liggéeyal ku la dul fay ci àdduna te du nitu yàlla koo yaakaar ak payam alaaxira liggéey booba jëf ju sànku la. bi ci mujj mooy sànk waxtu. waxtu woo sànk ci sa àdduna perte nga ko te dootu dellu si. yàlla nañu yàlla musal ci sànk waxtu. ولا أداري من قد جار أو رفضا لله قد في ذا اليوم من بدعي وكل عاد لأجل الشك قد نقدا.